نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين نفى المفاسد مع المكارم إلى سواي مكرم لجاري نفى المفاسد مع المكارم إلى سواي مكرم لجاري لدي ولدا خير الورى ما لي سفى الخلدا لسان سبي بعد ذكري حامدا بلا انتهاء ذا بقاء الخالدا لي وجه نافع ما توجه لي ردا ولي صفاء moo ko waxtaan ba def ba nga def gis nga yàlla gën fa la ñu ko yàgg man man ma may leen ko fa ma yàgg man xew ànd ko def ngeen ko bu ay na ma def ko من المكرم الكريم لي أبدا خير الذي استرى العليم وعد عني كل ليالي لم يكن من الذي اختاره الله بكم فرق بيني وبين سري من كان لي في البر ثم البحر كان مزارات لي واجري وزارني لرضا والدي حب النبي الملتقى نور الهدى كرمنا بصل بدر وهدر فقلت لي منك وجوها وللجنان لا زمن عافية رابع زلي الصلاة رابي على المبارز الهدى والنبي يا ربنا صل وسلم سرمدا على سبيل ذي اللواء أحمدا بحق وجه الله ورحمانه ذي الخلق والأمور والأسنان واقي وجه دائم الرحيم ذي الفضل والباقي وجه الترحيم بحق وجهك الكريم والسيد ليعم والطيور تسعي زين سل بسلام الفادي على الذي سميته بفادي ردت لي ربي إلى المساكين وليرد ربي كل كامل الله ربي وولي أبدا حسمني من كل من تمردا لسكرني قد جعلت نفسي لك وديعة فقد عسي مقتسما بالله والرسول صل عليه وتصف مامولي واجعل منامي وقولي مثل كل عبادة لديك مسلم من الثواب والأجور والأمن وليرى منك بسارات الزمن نادي صل أبدا وسلم على الذي بصر كل مسلم يا فاتحا بصر بالجنان صل على مجاهد الجنان نافعة للمسلم ومسلمة عاصمة للمجرم ومجرمة بلا آفة ولا كتل في ولا بيني وبين أحد أبدا آمين يا رب العالمين وجعل هذه الأبيات غدا كل ما فاتني في سر والعلانية في كل ما مدى من السنين آمين يا رب العالمين في كل ما مدى
بنسنين آمين يا رب العالمين حمدا لرايا بنا الخير الغافر ذنب المجيب لكل تائب المنيب لوجل والندم حمدا لربنا الخير الغافر ذنب المجيب لكل تائب المنيب لوجل والندم
jërëjëf yéen ñi nga xam ne yéen a ngi wéy di ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV comme niñ ko waxee nag ñoo ngi fii ci Ngéy Tàggaar ci bis bu am solo bi nga xamante si moom la ñu amal muy bisu Alxuraan di bisu xasida waaye di bis boo xamante si bis bu sell la jamono ji nag ñoo ngi nii toog ak ki nga xamante si mooy Ass Bara Kane nekk président bi nga xamante si rek ñoo àndandoo di liggéey bu rëy bii waaye ki ci ginnaawam ngeen koy seen noonu mooy ki nga xamante mooy sëñ Fallou général nekk vice président ñoo toog nii fekk fi ñii nga xamante si ñii ñi ngi jóge Kourek Mbelgoor ñii ñi ngi jóge fële nga xamante si rek moo di Njataar muy ànd bu rafet macha allah dañuy jël kàddu gi jox ko ki nga xamante si rek mooy sëriñ Ass Bara Kane bu ko defee mu indil ñu lenn ci tënk ci wàllu solos bis bi. waaw jërëjëf sëñ Thiam ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaare ci bis bi nga xam ne noo ko bokk di bisu mbég di bisu jokku mbokk di bisu siyaare man nag yàlla dogal na noonu nga ko waxee man maay président association doomi Ngéy Tàggaar doomi Ngéy Tàggaar nag bàyyiwul kenn képp koo xamee ni cosaanoo nga Ngéy waa nga laal ceeg nu mu mën a demee rek bokk nga ci doomi Ngéy Tàggaar moo xam ñeeño yi moo xam géer yi moo xam sëriñ si kon bàyyiwul kenn kon ñëpp la ëmb bis bi nag comme ni ma ko waxee léegi bisu mbég la bisu ziyaarante la bis la boo xam ne bis bu mag la ci ñun ndax occasion la ci ñun ñu mën a ñoddi li nga xam ne lu nu fàtte woon la wala lu nu naroon a fàtte la muy histoire dëkk bi mbokk gi ak jokku mbokk gi dana jur ci ñun loo xamee ni mag ña fa ñu tëdd danañu tàlli lool bu ñu gisee ni seen sët yi ñi ngi ñoddi lu mel nii ñi ngi koy sant nag magi dëkk bi ndax ñeen fukki at ngi wala mu ëpp ko boo xam ne ñi ngi organiser lii ci dëkk bi te kenn musu jee gis faay te ñi nga xamee ni féete nañu mag xam nañ ni yokk am na ci bu baax a baax kon ci turu association bi ñi ngi sant képp koo xam ne doomi Ngéy nga moo xam nga dëkk ci dëkk bi ak nga ñàkk dëkk ci dëkk bi ndax buñ ko wootee ñëppay bokk daje fii ci turu association bi ba tey ñi ngi santit bu baax gone yi ak mag ñi nga xam ne ñoo nekk Ngéy tey bokk di waajal bis bi di ci def loo xamee ni wax dëgg faw na suñu njot ci kàttan ak ci yéene ak ci pasteef kon daal daanaka mënuñoo wesaare lépp ndax dana gàtt waaye noo ngi sant ñëpp di leen xamal ne association bi taxaw na temm ci di liggéey lépp loo xamee ni day développé Ngéy ci wàllu projet am nañu fukki projet ak ñaar yoo xam ne dañ koy dévoiler benn par benn
yoo xam ne association bi taxawal na ko ñi ngi dundit lépp loo xam ne soxla la ci doomi ci association ci Ngueye muy wàllu courant bi am na luñ ci def di xaar résultat yi wàllu ndox mi ñi ngi ciy doxit ngir mu gën a sell wàllu rang-rang boo xam ne day dugg ba ci biir jàkka ji loolu it am nañ ci ay yéene yoo xam ne ñi ngi koy doxal ndànk-ndànk di ñaan ñëpp di wax ñëpp nañu jàpp association bu baax li leen ci war ñu def ko te it ñu xam ni association du loo xam ni tooba saxal mbaamu sudi la day dox ca kanam ànd ak Ngueye ànd ak doomi Ngueye ñoo ngi leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak seen site bu mag bi di Waarwi TV comme niñ leen ko waxee rek tey ji ñu ngi fii ci bis bu am solo bi nga xamante si rek mooy bisu xasida di bisu alxuraan ñu ñëw fii nga xamante si rek moo di Ngueye Tàggaar Ngueye Tàggaar nag buñ ko waxee yaakaar naa àdduna bi yëpp war nañ koo xam ku ñëw ci dëkk bi yaakaar naa ni ba dégg li nga xamante si moo di taarixu dëkk bi di nga xam ni dëkk bii dëkk bu jara bàyyi xel la tey jii gis ngeen ni ngeen ko gisee noonu ci image yi forage bi wan nañ leen li nga xam ne moo di jumaa ji tey ji ñoo ngi fii nga xamante si rek moo di barab yi nag buñ fi ñëwee xel yëpp war naa am ci lu mu dell muy fàttalikuwaat suñu borom xam ne fii ñi fi tëdd ñëpp ay mag lañ ay maam lañ tey jii ñu ngi taxaw ak ki nga xamante si rek moo di grand Fallou général ak ki nga xamante si rek mooy grand Mama Dia ak Serigne Gora Dia fii nga xamante si rek moo di barab yi kon xam naa sëñ Fallou dañuy jël kàddu gi jox la ko rek incha allah rabbi bu ko defee nga indi leen ci présentation ñu daal di jàll. waaw mbokk yi ñu ngi leen di jaar bu baax di leen jox seen wàccuwaay waaw di jaajëfal bu baax waa Waarwi TV waaw sëñ Bassirou Sylla ànd kook sëñ Ñende Thiam di leen jaajëfal bu baax. parce que vraiment daal na ay coono yu métti pour ñëw ci dëkk bi te loolu moo xam na ci li ñuy joytu la waaw ndaxte suñu dëkk bi nekk na dëkk boo xam ni yaakaar naa ne gouvernement bi da koo xaw a seetaan tuuti waaw ñu fi am benn màggal bi ñu fi dem chaque année di fàttali ko suñu wéy daaw doy man na maa ngi tudd sëñ Fallou Dia ñu gën maa xam ni ci Fallou général waaw ma àndala sama frère di Mama Dia ak Gora Dia ñu koy gën a xam ci Góor Ndiaye waaw ñu ñëw tey ji ci suñu dëkk bi pour fàttali ko suñu wéy daaw doy waaw léegi nag ñu ñëw ci barab yi tey ji pour xam na Mama Dia ñu jox ko moom a gën a miin fi mu def présentation ci ñi nga xam ne mooy suñu waajur yi fi tëdd kon Mama Dia ma jox la kàddu gi waaw salaamaaleykum wa rahmatullah yéen waa Ngueye Tàggaar Mama Dia moo leen di nuyu di leen siyaare di leen baal waxtu di leen balaax tey nag dañoo àndoon ak suñu frère sëñ Bassirou Sylla ak Serigne Ndiende Thiam ñëwoon fii ci barab bi nag moom mi ngi tudd Yaari Dakar waaw fii la suñu mag ñi nga xam ne ñoo meññ tey jii li waral ndaje mi fii leen tudd waaw ñu ñëwoon fi nag wax dëgg yàlla tey doon fi wàccee kaamir di leen defal ñaan daal maanaam waaw wax dëgg yàlla suñu mag ñi nag moom maanaam suñu maam yi fii leen tëdd waaw fii comme ni ma leen ko waxee woon la fois passée rek fii suñu maam Njaga Kumba di waajuru suñu baay Mbay Kumba Lawbe moo fi tëdd sama maam ma jëndate moo tëdd fële wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla saa borom taas ci seen barke te oyofal suuf seen kaw yaatal seen bàmmeel leeral ko ci barke Seydina Mohamed ñoo jullit yi tëdd fii yëpp waaw miir bi ngeen seen ci ginnaaw nag suñu mbokki keneen yi
di suñu jarbaati papa yi ñoom ñoo fa nekk maanaam Baye Cerkan ak njabootam ñoo nekk foofu noonu waaw maam daal dañoo mënul wax si kon dinañ leen wax maanaam barab bu ci ne maanaam ña fa tëdd mais comme moom dañooy roote ci mag ñi rek ndax ñun moom wax dëgg yàlla sax xamuñu leen waaye dañ leen di dégg rek waaw di ñaan daal suñu borom taas ñu ci seen barke yokk seen i leer taas ñu ci seen barke yeesal yërmande seen kaw wax dëgg yàlla ñi ngi jégalu bu wér nag ndax kàddu yi moom dama ko munewul bu baax a baax waaw mais maa ngi jégalu bu wér a wér wax na jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokk yi ngeen tàggaar maa ngi leen di siyaare bu baax a baax di leen masawu coono di leen baal ak bu baax a baax di leen baal ak di wax ni bis bi moom kontaan nañ ci trop waa suba ba léegi ñu ngi ci wàcce ay kaamil di fi jàng ay xasaayit di def ay salaat wala nabi di fàttaliku sunu mag ñi ba ci barab bi ñu taxaw ni sunu way dawle yi moom lañ ciy fàttaliku comme ni ko suñu grand mama di waxee noonu lañ ko fàttalikoo ndax lu sabab bis bi moom la ndax sunu mag ñi nga xam si ni ñoo fi nekkoon mu ñu suñuy baay ñoom taxawoon nañ ba taxawal defar miir bi nii yeesalaat ko ba ku fi ñëw man fee ñëw taxaw fi ñaanal ñi nga xam si ñoo fi tëdd ndax fàttaliku ñii moom jar na lu ne moom jar na yéen ba ngoon jot waaw kon nag moom yàlla leen yàlla yërëm rek yàlla jéggal leen yàlla leen xaare leen àjjana comme ni ko maam waxee rek ñu fi nekk ñëpp suñuy njaboot lañ ba ci ñun ñuy waxee suñuy mag ak suñuy rakk ñoom ñëpp ñu ngi fi tëdd kon wax dëgg yàlla barab buñ fonk lan daal ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax jërëjëf. jërëjëf grand Gora jërëjëf ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax di jaajëfal mboolem ñi nga xamante si rek ñooy wéy di ànd ak ñun xam naa topp leen nu wéy leen di nu topp rek incha allah rabi ba ci kanam tuuti jërëjëf Serigne Bassirou Sylla ci technique bi macha allah.